waxoon naa ko ci bandu yu jëkk yi aswaay dafa dikk bind ko lettre jox ko ne ko damaa taxawalu imprimerie ma bëgg téeméeri junni yi nag ci yow laa ko yaakaaruma ko kenn ci Sénégal leer na ma nit bu fi nekkee danaa ko jot dagam fekk naa ko fi leer na ma nit boo ko amee danga ma ko jox mu xëy si mu joxe lettre bi ñu jàng bàgg na ko ñoom de dañuy dégg-dégg rek ñoom daal seeni dégg-dégg mu ne kay amuñu benn dégg-dégg lii mu wax laay def fekk na ko fi te am naa ko te moom mii ma ko laaj du ma ëpp fit waaw du ma ëpp fit waaw da ngeen a séddu li mu wax mel na yow laa yaakaar ne bu ma ko fekkee danga ma ko jox waaw te fekk na ko fi kon loolu tënk na ma kon nag danaa ko jox ngir yàlla ak yaakaar ji ma yaakaar ba ñëw fii ci Touba ñu ne ko fu mu bokk mu ne xaw ma fu mu bokk yaakaar ji ma yaakaar ak ñaan gi ma ñaan dimbal te yàlla jox ma ko moom lay fab jox ko daal di wàññi téeméeri junni jox ko waa ji loolu sëriñ Fallou def na ko man sëñ Modou Alaaji Baara Daam Dramé sëñ Ousmane nu daal di jàlle bi bee daal toog bàyyi ko mu toog foofu Senghor ne tëll génn daan ne sëriñ bi nañ leen indil café mu ne ko waaw ñu indi café gi naan bàggale mu ne ko day dara taxumaa jóg gisee wu ma waxtaanuma Cheikh Tidiane mii nga téye laa bëgg nga génne ko te nee naa la woon boo gañee réew mi na nga war maa lislaam ji te Cheikh Tidiane kanu la ci lislaam ji kennu la ci loolu rek ma yëkkati awuma waxtaan awuma gisee duggumay ruq duggumay biro daan na ñokket ne ko nag maa ngi dem na génn tey nu daal di wëlbatiku dellu si te Cheikh Tidiane yónneewul ci moom kenn waxu ko ci dara dañ ko wax bi ko ñaareel ñu dikk ne ko Abdourahmane Ndiaye dañ ko jàpp ba tëj nañ ko yaari at moom lañ ko àtte mu ne Abdourahmane Ndiaye man ñu ne ko moom sëñ Darou Assane mu ne sëñ Darou Assane mooy yoon wi te yoon wi xëjul cib kaso daan na seen wool ma daam dara mu dikk mu ne ko neel Senghor na fi ñëw ajjuma te na ànd ak yor àtte yi nag Senghor ñëw ajjuma nun ñëpp ñu teeru ko indi ko mu toog sëñ bi ne ko waxuma ak yow lenn damaa dégg ñu ne da ngaa jàpp Abdourahmane Ndiaye Abdourahmane Ndiaye mooy sëñ Darou Assane sëñ Darou Assane mooy yoon wi nag xajul cib kaso te mooy yoon wi ma bëgg mu génn mu ne ko kooku yëguma ko xaaral ma laaj mbeng daal dikk daal di wax ak Senghor ne ko sëriñ bi kooku loi bee ko tëj de mu ne ko loi bi du alxuraan ba mënees su koo soppi alxuraan rek lañ mënut a soppi noo dajaloo rek ne ko def nangam nañ ko def nangam nan dajaloo waat ne ko def nangam nañ ko bay lii loolu ajjuma la ko def gaawu dibéer altine talaata ma ànd ak sëñ Modou nu dem seeti Abdourahmane ne sëñ Modou damaa waaru man àtte woon nañ ma ba jox ma peerum ñaari at léegi ñu ngi may enquête sëñ bi ne ko sëñ bi ci boppam moo woote moo woo Senghor woo Alioune Badara Mbengue ba dañ lay bàyyi mu ne ko ngane mu ne ko dañ lay bàyyi loolu moo waraloon sëñ Abdourahmane nag woo sëñ Fallou ngan foofu ci Daaru Xuddoos waaw woo ko ngan gu rëy ngan gu rëy la woote waaw lii sëñ Fallou def na ko Alaaji Yuga Mbay defe naa ne dégg ngeen ko xamuti dégg nga ko ñu jàpp ko ñu dikk ne ko Alaaji Yuga dañ ko jàpp mu ne jàpp lu mu def ñu wax ko mu daan ne nañ ma laajal nam toll ñu laaj nam toll ñu ne ko te ngaa woo procureur bi mu woo procureur bi ne ko Yuga Mbay daa bokk ci ñi taxawu màggal gi te màggal gi jub na ma bëgg nag nga bàyyi ko mu taxaw màggal gi ba màggal gi jeex lii xew soo ko xew seen gannaaw lii ñu bàyyi ko mu dikk defar màggal gi bi màggal gi daataan jeex procureur bi ne ko mu wax ministre bi ne ko bàyyi nañ ko te loolee yëgu ci dara nga xam ne sëñ Fallou koo ko tëkkaleel da ngay jay kooko lam waxoon mooy dëgg li fekk yéen a ngi jàkkaarloog man sëñ Touba ngeen di jàkkaarloog waxtu bu ngeen ma noppee gis na ngeen di gis doomi sëñ Touba loolu la waxoon ñëpp yi dégg waaw dellu wax nag kenn du ànd ak man di lompoñ loolee dafa sartaak xëy na yéen seetlu woon ko waaye sartaak na ba ci dooma bi ndegam ku ànd ak moom la wax asikum jur waaye jën doomi sëñ Fallou joo fekk fi barab mu ne day ñaan dimbal wala dafa tumuranke wala day ñaan intervention mustam bu ci Modou bu sa jàng bëgg ci mujj musu fi am mosoo leen a fekk fenn ci ak nekkam ak ku jógeem nag laa yemale ñu ne ndimbal la ñuy ñaan si ci kër kilifa gi wala intervention la ñuy ñaan si ci kër kilifa gi loolu am ndax seen baay fàggul na leen ko ndax de woon kenn du ànd ak man di lompañ koo xumalaak nag kon ki mu jur xanaa bala ngaa def ñi ànd ak yow
bala nga leen defar da nga defar ñi nga jur te bul jàpp ne mukk dafa fab dongo yi def leen palmaan fab doom yi def leen di baxa ñoom la jëkk palmaan bàggal sa ko dikk ci dongo yi waaw loolu mooy jëmmi mooy ji koy sëñ Fallu sëñ Fallu xam nañ na xam nangu caa tàbbi nangu na ndigalul ña muy diisool du yëggi menn yaram fi du mat sëkk ngor gu mat sëkk taalibe gu mat sëkk xam-xam bu mat sëkk diina ju mat sëkk fi du mat sëkk mooy juróom-yenti jikko yii la yor waaw gisutit lu kenn am kenn rek la ñee ki mu jàpp ne moo ko ëpp taalibe ci sëñ bi kooku rek la sëñ Fallu ñee waaye ñëwul keneen li sëñ Fallu waxoon dikk na bi ñuy wax millions ci jumaa ji dane milliards yaa ngi nii di ñëw xaw ma dana ma fekkam di waaye yéen dana am ñu mu fi fekk milliards yaa ngi nii di ñëw léegi koo wax dama leen noonu bu njëkk millionnaire la ñuy wax waaye léegi milliardaire rek ngay dégg diw milliardaire la moom la mu waxoon dikk na waaw am na kilifa gu ne xaw ma danoo war a jàq xaw ma danoo war a bëgg ndax du noppi te lu mu wax yàlla dogal na ko waaw te lu mu wax yàlla dogal na ko waaw loola li ma la ciy jox firnde Alaaji Njaga Faal bu kokki dafa ñëw fii nu ànd dem ci sëñ bi mu ne ko sama kër yi day bisu altine la mu ne ko sama kër yi dañoo wax ne dañ koy jaay alxames mu ne ko demal kër sëñ Bay Sàll yendu fa bu takkusaan nga ñëw mu dem yendu fa bañ sëlmal takkusaan nu ànd dikk mu ne ko kaay dellu kokki kër ya kenn du ko jaay biñ génnee Alaaji ay tànkam damm góor gu ñuy wax jaajo jom ne ko Alaaji jàppal lii la sëñ Fallu wax mu ne ko tey kat day altine te jant bi sooy nan fi bàggale kon suba la talaata àllarba alxames ñaari fan a ci des mu ne ko jàppal lim la wax rek mu ñibbi si fanaan ba sedd talaata ci tisbaar naar bu ñuy wax Silwaan jóge Louga di ko ne ko dem naa Ndar ba la nga fa amee woon fay naa ko ba kër yëpp seen titre foncier ngi soo nappee nga seet nooy def nag noo ma koy mën a fay yow nga dima ko fay ndànk-ndànk ba muy mat mu daal di wëlbatiku dellu si sëñ Fallu mu ne ko man day damaa jaaxle booleeg bég nag mu ne ko mu ne ko Silwaan de dub jullit naaru Bayruut la te dub jullit tey jii de moo xëy dem Ndar fay kër yëpp jox ma kayit yaa ngi dama seetal noo ko mën a faye nga fay da ngay seet loolu la defal Alaaji Njaga am na koo xam ne kii kilifa la fii dafa të am doom dikk wax ma ko ma ànd ak moom muy yaari kilifa bi nu àndee ba dikk ci sëñ bi ma ne ko diw jël na ñeenti soxna waaye dafa amul doom tey jii nag la xëy si ne ma dañuy ànd dem faw ci sëñ bi ma wax ko bi mu agsee sëñ bi ne ko doom dong mu ne ko waaw sëñ bi ne ko sëggal mu sëgg sëñ bi dóor ci gannaaw gi ne yàlla yow mi am doom may ko diw mii ko soxla yow mi am doom te soxla ko may ko diw mii ko soxla ay sëtam a ngi daago waxuma la ak ay doomam